internet yi ñu leen di baax a wax leen ziar te ñu ngi fii Parcelles unité 24 Sessikan ku ñu wax Mamadou Lamine Thioye borom jagle taw féex bëgg yàlla Mamadou Lamine Thioye ñu lay nuyu di la bàyyi ñu ñëw askan wi. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an seyxina wa wasilatina wa qudwatina seyxil masaaqi seyxina Ahmad Tijaan Sarif radiyallahu taala anhu. gannaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu woy jur di ñaanal tam seyxina Ahmad Tijaan Sarif mi nga xam ne mooy suñu wasila ñu ngi koy ñaanal yàlla fi mu nekk ak mboolem ku doon jàppale di ñaanal tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem saa bi ku doon jàppale bu ñu ñaanal yonent bi nag ñaanal nañ jullit yépp suñu commencement nuyoo ñu ngi koy nuyu jiital kilifa diine yi di jiital xalifa général di Tijaan Serigne Mbaye Sy Mansour xalifa Medina Baye Serigne Cheikh Tidiane Niass di jiital di nuyu itam xalifa Léona di nuyu xalifa Darou Salaam alaaji Basiru Ndaw di nuyu itam xalifa général di Mouride Serigne Mountakha Mbacké Laayene Xaadar yëpp ñu ngi ñaanal itam Serigne Mountakha Mbacké taxawaayam bii mu am ci réew mi yal na yàlla gën ko dëgëral ba mu eggali ndax macha allah yu xilaafam gi daal macha allah gis na liggéey rek ak jaamu yàlla. waaw mbirum histoire xam naa ne bu fekkee nit dañuy defar histoire réew goo mën a loolu mën a nekk. ndax histoire réew dafa yaatu te ñoom dajuñu réew mi mais nag comme yaa dogoon ñoom ñu bindoon ñoom nee na dañoo juum kon man pour man wax waartu mën a am comme ñoom ñoo bind nañu doon juum léegi nag njumte moom rek nañ ko defaraat ndax li tax ma la histoire réew kenn mënu ko bind mu daj tey am na koo xamante ni dégguma ko ci téere bi donte mënuma ko lii yëpp nag mais dégg naa ñi ji wax comme ki yow alaaji Omar Ndaw di nitu yàlla bu mag bokkoon ci sëriñ ci nekk fële te côté Daaru Salaam doomam daf fi li fi ñëpp def te itam benn waxtu julli moo taxoon mu def ko mooy 93 bi passé nga dawal ñu nga dawal oto ci géej ba tey fi pont Farafeñi bii ne moo tax waa Gàmbi muusunu bu ñu muusoon pont moom lañ ko tuddee bu ko defee rek Gàmbi yëpp naat fi pont bi jaar surtout fa la oto bi jaaroon ak géej fa la oto jaar 93 bi passé mu ñëw la garab yi nekkoon buntu këram boo fi jëriñ jóg fi garab yi soppee ko nekk cuuraay te waxtu julli moo tax mu def loolu kon kay bu fekkee nañ def histoire réew mi rek waroon na yegg ba côté boobu waaw ak feneen la feneen mais nag njuumte la te itam ci ñaari maam yi ñuy juum muy maam Abdoulaye Niass ak maam El Hadj Malick nekkoon ñaar ñoo xam ne dañoo bokk benn lu ñu bëgg lenn lu ñu bëgg ñoom ñaar ñooñu mën nañu wax ne sax ku ci nekk sa sëriñu morom nga li tax ñaari taalibe man mi doye di mi tey bu ma toogoon soo benn mbokku taalibe balaa 30 minutes naa ko xamul lu mu xamutoon mu xamal lu ma xamul koo xamul loo xamul nag sa sëriñ nga waxuma ne ñaari maam yoo xam ne nekk na ñetti weer ñaari maam yoo xam ne ku ci nekk sa morom maam sa morom la gënal sa bopp ndax tam lu mu boni xaw nañ jàng xam ne tam ñoom ñaar seen jaar muy ñaari maam yu baax a baax a baax moo tax may wax sama mbokk taalibe bi nañ ci moytoo yàqoo yu mel ni yàqoo daf ci yomb man nag yàlla dafa dogal ne pour nga xam sax ci fan laa jëlee wirda ñu ko xam ñu néew leen lu tax mooy man Seex na Ahmad Tijaan Sarif moo ma ñor Seex na Ahmad Tijaan Sarif moo ma ñor ñii léeg-léeg ñu ne ma Tiwaawan nga jëlee wirda léeg-léeg ñu ne ma Ñaseen nga jëlee wirda léeg-léeg ñu ne ma fii nga jëlee wirda léeg-léeg fii ñu ne ma fii nga jëlee wirda te ñu ma xam ñëpp xam nañ ci man loolu fu ma neex laay addara parce que ñoom ñëpp njaboot Seex na Ahmad Tijaan Sarif leen te ñun Seex na Ahmad Tijaan Sarif moo ñu ñor képp koo xam ne Seex na Ahmad Tijaan Sarif njaboot nga suñu sëriñ ga noonu tam la ñuy rafetalee jëm ci yeneen kër yi ba tey itam muy wane rek ne gannaaw ñun ku ñu wéeruwaayu mat la tey waxuma la rek maam El Hadj Malick mais Baye Niass rek Baye Niass sama taalibe doy na ndam adduna boobu doon wër tey Baye Niass ci ëpp taalibe foo dem foo amul foo dem réew booy dem ba maam nit ku weex kuy raamal nit ku ñuul di ko bayal loolu ci Baye Niass lañ ko xamee te kooku taalibe Seex na Ahmad Tijaan Sarif la Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu
képp ku jàq ba tiit photom rek boo ci toogee boo ci waxtaanee ak moom yàlla fekk ci li may wax xam naa ci dara li may wax man xam naa ci dara ndax nattu naa ko kon nag dañ war a rek gannaaw Cheikh na amati an sëriñ radiyallaahu taala anhu moo tax rek jarut ñaaw na lépp rafet dégg naa sax tey suñu mbokk murid di ci wax waaw histoire la mënta mat nañ comprendre noonu mais ñoom nañ ko defaraat ah aw ma kàddu ci côté boobu maanaam ay ñoom ñëpp ay nit ñu baax leen yàlla nag dafa dogal ne comme Ahmed moom nga wax maamam papaam lim fi def ci lu baax ëpp na sax damay ko wax toujours bokk naa ci benn groupe bu ma déggee ne Ahmed Khalifa Niass wax lu ñaaw ma leen ah ndax li ngeen di wax loolu nit war na ko wax ndax papam ni mu baax yi dafa jéggi dayoo moom Ahmed mii di wax tam ci ginnaaw moo leen baax lu baax lu ne waxal na ko maam Maodo Malick mais kon nag tey bu fekkee wax na leneen na ko ñuy comprendre te jéggal ko bu fekkee wax na leneen na ko ñuy comprendre te jéggal ko pare moom itam bu fekkee dafa juum moo xam ne dafa juum nit rek la moom nit rek la parce que nag Sénégal fi ñu teg sëriñ eggu foofu ndax yonentu yàlla noo doomam am na doom boo xamante ni bokku ci moom bi gaa bi di lab dafa labaale ndax bokku ci nekkul ne ku nekk sëriñ rek mën nga jur doomu sëriñ ku nekk sëriñ rek loolu lépp la jur sëriñ la déedéet du noonu waaw sëriñ moom mooy nga teg sa tànk fi sa tànk sa bàyyi tegoon tànkam teg ko fi ko sa maam tegoon loolu man de loolu laa jàppee sëriñ man nag yàlla dafa dogal ne li may roy mooy ñuy wax lu baax foogum nit mën a waxee ak koo mën a doon ba ci chrétien man sopp naa la